Assalamu alaikum sama lingeri. Waye na monalende wana la rarini. Wa ana ñi musoro nak lay waxal solution baangi ni tout temps da ngeen ma doon laaj sou lan ngay jital ci sama musoro yi ba mu am volume nonu. Solution baangi ni andal na len lu bes dak te yombu 3000 cassé nga am sa chignon rafet classe meuna and ak lepp chignon yi dala ngi nonu rafet na noppalena doto len nek fi digital ben muso ci bi pour am volume dina rafet ci ginnaw te classe na loko bolel mu dem te meun na dem fepp boko bolé giré olof gongo nga bolé ko tubey wala mbodi tej fa donc yene xol model yaangi non ma len présenter ci vidéo bi 3000 à 3000 francs rek xana duma bëgg ngeen jekk nak gaw len def sen commande buma kenn wax so dencialma def len sen commande ngeen valider ngeen jot sen chignon def ba mu bax yi ñepp la bëgg ngeen sañsé tel na len wax nak bari wul de gaw len commande gaw bala mo jeex bala ngeen may mere te bëgguma ngeen mere ma allez gros bisous.